àndat ki ñu àndat lu la neex laaj sëriñ Hadi lañu àndat lu ñu neex laaj Hadi Ñas dundal ma ne dundal ba kontaan boo naree gàttal yow jëlal samay kii dafay laajte oustaz moom it ba tey ci julli la dafa bëggoon nga dikkal ko ci cosaanal julli fan la cosaanoo. julli de mi ngi cosaanoo ci santaane bi yàlla bu bàyyeekoo ci ki bind jaam yi sañ leen a sant digal leen tamit ne nañ koy julli gi ñu sant tamit cosaan la mënul yokk dara ci nguur ak yàlla ga baxi ko mënta wàññi dara ci nguur ak yàlla ga yàlla ñu ko sant bëgg ñu bénéfice wu ci moom mais santul ñu ko ngir bénéfice ñu moo tax julli malaaka yi ya ko yàlla njëkk a sant malaaka yi amul benn malaaka bu dul jullil yàlla ba yonent bi mos naa toog ba ci kanam mu ne asamaan ngi yooxu mënta ñàkk sax mu yooxu ndax amul benn place su sebre bu fa nekk lu malaaka ma nga fa sujjoot atati sama wa xuqalaha an taita benn place boo xam ne mat na sebre ma nga far lu malaaka fa sujjootal yàlla cosaan li nag bi yonent bi di defi isra ak mi'raj dafa romb malaaka yi am na ci malaaka yoo xam ne dañoo taxaw rek rukoowuñu am ci ñoo xam ne dañoo rukoo rek taxawuñu am ci ñoo xam ne dañoo sujjoot rek am ci ñoo xam ne dañoo tooginu kuy taaye rek yonent bi xolam bu rëy ba ak yéene gi mu yéene xeetam wi njariñ mu ne malaaka yi de lii ñuy defal yàlla dañ ci jëlee payoor bu rëy ay waay ak yellante woon payoor gii yàlla jox ko sama xeet bi ba mu demee ba gisee ak yàlla gannaaw bi mu traversé juróom-ñaari asamaan si dem ba jéggi sidratul muntaha dem ba jéggi raf-raf dem ba féetee kaw gisee suñ borom sama borom ne ko nag la malaaka yi doon def yëpp la ñuy boole jox sa xeet wi ñoom kenn def ko ca sa xeet wi kenn nay taxaw jàng fatiha ku saar moom mooma def ko muy rukkoo sàbbaal moom mooma mooy def ko siggi wax sami allahu liman hamidah rabbana walakal hamdu moom mooma mooy sujjoot commencé di wax subhana rabbil a'la wa bihamdihi moom kenn mooma tamit mooy toog tamit di taaya yooyu yëpp nag la malaaka ya séddoo woon kenn ki gën a tuuti ci xeetu yonent bi boole leen ñoom ñëpp lam leen doon fay ci seen séddoo ga mu fay ko kenn koo xam ne julli na kon loolu mooy cosaan nag julli xeet wi ci yonent bi waaye julli nag naka jekk moom ba ko yonent bi julli dafa la ko fekkoon moo tax yonent bi jëliwutoon julli ndax mi ngi nii ba muy jiite ba muy rombi mala ba muy dekk baytil maqdis yàlla dekkil mbooleem yonent yi ñu def juróom-ñaari sàppe ñun yónni ña def ñetti sàppe ñun yónniw ña def ñeenti sàppe jiite na leen foofu julee ñaar rakka kon dafa doon jëli li mu julleew xeetam wi muy tusubaar ñeenti rakka ak tàkkusaan ak gexe timis ñetti rakka suba ñaari rakka loolu tamit dafa am cosaan boo gisee tusubaar nekk ñeenti rakka tàkkusaan ñeent gexe ñeent malaaka yooya taxawoon dañoo amoon ci ñoo xam ne ñeenti mbagg lañ am malaaka yam romboon ñi rukkoo dafa am ñoo xam ne ñaari mbagg lañ am ñam romboon ngi sujjoot dafa am ñoo xam ne ñetti mbagg lañ am yàlla gendeeku ca malaaka yi ñeenti mbagg ya jox ñu julleeg ñeenti rakka muy tusubaar tàkkusaan gexe gendeeku ca malaaka yi ñetti rakka ya jox ñu julleeg timis mu ñetti rakka gendeeku ca malaaka ya am ñaari mbagg jox ñu julleeg suba moom nga dégg alquran ne uli ajnahatin mathna wa thulatha wa rubaa ca malaaka yi loola war a julli ti mi ñëw di ñeent yooya waaye naka jekk nag julli moom mi ngi fi woon ci malaaka yi njëkk yonent bi dem di defi isra ak mi'raj naka jekk tamit jullee ngi fi woon ci yonent ya ko jiitu woon yépp dañ daan julli ci aadama ba ci sayduna isa moom tamit bi mu ñëwee yónneeguñ ko sax dafa doon julli ba mu defagul isra wa mi'raj tamit dafa doon julli waaye ñoom seen julli ñaari rakka suba ñaari rakka ngoon yàlla ngi tudd jullee yonent ya ko jiitu woon ci alquran tudd na yonentu yàlla Shuayb bu julleem ga ne ko asalawaatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna awan naf'al fi amwalina ma nasha'u innaka la anta halimu rashid yàlla ngi tudd julleeg yonentu yàlla Isa ga ci alquran wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan yàlla ngi tudd julleeg yonentu yàlla Zakariya ga ba nga xam ne tey ma nga génn
romb nitam ña ñu ngi koy xaar ca biir jàkka ja an sabihu bukratan wa ashiyan jooja yàlla ngi koy tudd julleem nga yu salli fil mihraabi wa huwa qaa'imun yu salli fil mihraabi ci yonentu yàlla Zakariya demeet ma ngay tudd julleeg yonentu yàlla Ismaila ga wa kaana ya'muru ahlahu bis salaati wa zakati yooyu yëpp gis nga ko kon yonentu yëpp a daan julli waaye seen julli ñaar rakka suba ñaar rakka ngoon moo tax yonentu ba muy dem di defi isra wa mi'raj dafa doon jëli li mu julleew xeetam wi waaye jëleewutoon jëmi julli ndax julli fi la ko bàyyi woon daan ko def malaaka yi tamit daan ko def waaye cosaanal julli xeetam wi nag mu ngi cosaanoo ci malaaka yam romboon ñii taxaw ñii rukkoo ñii sujjóot ñii yore ñeenti mbagg ñii yore ñetti mbagg ñii yore ñaari mbagg yooyu mooy cosaanal julli xeetam wi jox ko ñii di ñeenti rakka ñii di ñetti rakka yii di ñaari rakka si Ahmed Tidiane. jërëjëf Oustaz macha allah jërëjëf leer na macha allah li ñu ne Oustaz boo duggee ci bàmmeel gannaaw boo dëddoo buñ la dugalee ci bàmmeel li ñu lay njëkk a laaj mooy julli boo doon ci ñëwalaat julli ak doyoon. waaw julli mooy passeportu bàmmeel. julli mooy visa wu aljana. moo tax nit ki bu xasee dugg ci biir bàmmeelam bañ dekkil ko li ñuy njëkk a régler ci diggante moom ak boromam mooy julli yonent bi ne bu baaxee lépp baax doonte xam na lu bon ndax julli ëmb na yeneen ponk lislaam yépp bu bonee lépp bon doonte xam na lu baax ndax julli ëmb na koor ndax ku julli doo lekk doo naan doo jotee kon koor nga julli ëmb na asaka ndax yaa yëkkati ñaan gi ëpp doole ne yow yàlla nga defal yiw mbooleem jaami yàlla yi daan julli assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin loola moo ëpp doole alal ji ngay génne ci asaka ci joxe julli ëmb na aj màkka ndax ba ngay julli jubluwaay yëpp nga baxi dëgmal kaabatal musharrafa wa walli wajhaka shatral masjidil harami wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu xataa julli ëmb na jàng alquran jàng nga fukki saar ak juróom-ñaar ci sa juróom-ñaar fukki fatiha ak juróom-ñaar sa juróomi julli jàng lu mat fukki saar ci sa juróomi julli kon jàng nga alquran julli ëmb na ñaan julli ëmb na sàbbal yàlla julli ëmb na màggal yàlla julli ëmb na rafetal jëme sa dëkkandoor julli ëmb na romb sa moromam julli nuyu ko yëpp mboolem xeete ibaadaat yëpp julli ëmb na ko moo tax moom la ñuy njëkk a réglé su baaxee lépp baax doonte xam na lu bon su bonee lépp bon doonte xam na lu baax moo tax yonent bi sax bi muy génn àdduna li mujj a dénkaane làmmeñam bi tudd ko mu dem xuy ji boromam mooy julli dee leen fonk ñi ngeen xilif dee leen julli xoyofal leen ñi ngeen di xilif dee leen julli ba ci kanam mu mujj di wax julli ba roxo ga teqali ko jëmam bi teel yi mu dem aljanna maam xarit fa nga koy wax bil mamaliki wasalaati qad awsa axiral umri fan qadal isaa kon loolu la mujj a dénkaane moo tax kon julli am solo lool yonent bi nee na diggante jullit ak ku dul julli dara dox fa dul julli kuy julli bokk ci jullit ñi ak kuñ la mën a tuddee ku baxi julli bokkatoo ci jullit ñi ak noo mën a tudd bayna al ahdu lati baynana wa baynahum assalaatu assalaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad haddama diin tax kon julli na ko ñëpp fonk na ko ñëpp di bàyyi xel yonent bi nee na jëmmi mbir yëpp lay bopp mbir yi mooy julli te xam nga jëmm ju ne boo daggee bopp ba mu dee mais man ngaa dagg loxo ya muy dund dagg tànk ya muy dund dagg baaraam ya ak nopp ya muy dund waaye ku sa bopp dagg rek nga dee kon nag ni bopp mel ci jëmm ni la julli mel ci diina ji ku koy taxawee bokk ci diina ji ku ko wan gannaaw koo mën a yaakaar ak loo mën a yaakaar génn nga ci diina ji tax na ñëpp di julli ku ñëpp fonk loo mën a yaakaar del julli jullee lépp mooy passeport bàmmeel mooy visa wu aljana waaw loolu na ko ñëpp bàyyi xel waaw lu mat a bàyyi xel macha allah jërëjëf Oustaz lu mat a bàyyi xel macha allah xam naa bëri na ñoo xam ne dagg nañ bu fekkee bu baxee julli rek dagg nañu ñu ci bëri ñoo xam ne fu mu toll nii moom konte nañ ne julli leen waaye lii di julli moom fonkuñu ko ñàkk fonk gi sax li la koy wan mooy bu waxtu wi jotee ndeysaan ñay jiitu jubali jubaa ja du bëri ñu ci bëri sa garam place ba la ñu fekk fa la ñu toog duñ buuse duñ yëg ne sax noddu nañ donc mu doon loo xamante waxtaan kàddu yi ñu war a dégg la te jëfee ko ki ñu àndal lu la neex laaj sëriñ Hady lañu àndal lu ñu neex laaj Hady Ñas dundal ma ne dundal ba kontaan boo naree gàttal yow jëlal samay fan